Iblis tam fekk serigne bi mooro mu ni ak kéar nga koy bàyyi barki maam sérafal yow biro ba ca ndar topp nga sëñ bi barki dem moo njaay bi ni taxawal jumaa ji sëñ Fall seppi na la dee Iblis demel màggal gii jub seeti 2020 nga takk say nag jege si Touba Iblis ñu daqeeti la ne la demal nga nag koy defee ji buur nga ne nag koy defee ji mbuur gaa yi ne la Iblis mbuur du baax nga wat nga vocal gaa yi Iblis del bàyyi nag ba vocal gaa yi ne leen jël si leen seen yàpp Iblis daa mi élémane barki Serigne Bamba Iblis yow kañ ngay daanu ubaati Iblis yow demee bàyyi màggal gi ñëw na xoolal nga ne da ngaa indi coronavirus Serigne bi bàyyi la ba màggal gi jege si mu quarantaine la Iblis yow ubaati demee bàyyi daa ne nan étape mbàcce ba yow boo jëm